acca mu ngi noonu combat bi démarré na troisième combat baa ngi noonu Ndiol Géant ak ki nga xamante ne nii moo di Tapha Tine Ndiol Géant mu ngi noonu Tapha Tine numéro 2 Ndiol Géant ñam na ko Ndiol Géant ak Tapha Tine acca mu ngi noonu diggante Ndiol Géant ak Tapha Tine numéro 2 Ndiol Géant ngi ñam Tapha Tine a ngi reculé waa xeex bi daa sori loolu la moo tax acca mu ngi noonu combat baa ngi noonu Ndiol Géant lan lay def nii am na ci pile bi waaw daanoogul de sortie délibérée Ndiol Géant wuyul Ndiol Géant ak Tapha Tine Ndiol Géant ak Tapha Tine Ndiol Géant Tapha Tine Ndiol Géant ak Tapha Tine Ndiol Géant ak Tapha Tine ñu ngi jégalu dafa dagoon baal leen ñu réseau bi moo xaw a naqari diggante Ndiol Géant ak Tapha Tine Ndiol Géant téye na ku ci nekk am nga ngemb ñaari yoon diggante Ndiol Géant ak Tapha Tine Ndiol am na ngemb Tapha Tine am na ngemb waaye dañuy déglante ñoom ñaar Ndiol Géant ak Tapha Tine Ndiol Géant ak Tapha Tine arbitre àtte na leen Ndiol Géant sampal xeex bi sa avantage Ndiol Géant xeex bi mooy sa avantage Ndiol Géant xeex bi mooy avantage am acca Ndiol Géant mu ngi noonu ba léegi Ndiol Géant ak Tapha Tine numéro 2 Caaroy la bàyyeekoo waa kay Ndiol Géant loolu nga war a saxal laa ilaaha illallah xale bi waxoon na ma ko xale bi lii la ma waxoon nag laa ilaaha illallah xoolal doomi Bawol ji li mu mobilisé waxoon na ma ko xale bi waxoon na ma lii waay maa ko jëli mu ne ma sama deret la waxoon na ma ko jëli bi rey na waay waaye mais Ndiol Géant lii la ma waxoon Ndiol kay bay ba ne na ñëw kay Ndiol kay Ndiol kay looy lay la maa ko jëli woon non daa ko koy ñam moom lay may suuf laay Ami Collé xale bi li mu waxoon dëggal na ko xale bi nañ ko bàyyi xel xam nga doon ma gaw ma mu ñëw
ndekete li muy def lépp bataille psychologique la. la ilaha illallah. dama kaa muccaat. dama kaa muccaat. dama la bëgg. dama la bëgg Amira. dama ko. te dama kaa muccaat. parce que borom daaru. newoon naa la ma am doole. waaw mais li nga bëri lan la. doole. ñëwal ma ci combat bi ma gis nga dàq ko ci xeex bi ërtal ko. dama ko gis ma xam ne kii liggéeyul dara ma ne xaaral ma fit ko ba pare bëre loo ko jàpp ko daan ko. mais da nga koo daan ba jéggi ko. te loolu moo tax dama kaa daan ban tuwaay. lii ba nga fekk mooy loolu newoon naa la sa xuree laa def xuree sa àll bu xonq ba. xam nga ba ca àll ba laa def parce que borom daaru. waaw moom laa koy wax. aywa. lay walaay yaay booy ñëw far. ma jóg. si kaw ñëw marché. maa ngi ñëw marché.